aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi ñi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel saa su ne tey mel ni ñu ngi fii ci Touba Ndamatou ci daara yi Cheikh Mamadou Fadal daara Alimul Xabir si mel ni tey waa daara ji amoon ab siyaar général boo xamante dañ ko faral di amal at mu jot ren nag siyaar bi nekk tey jii sodi le 9 janvier 2025 ñu taxaw ak jëriñu organisation Serigne Mor Talla Dieng ak jëriñu Serigne Cheikh Dieng kon xam naa incha allah dañuy seq ak ñoom aw waxtaan bu gàtt rek ci liggéey bi nga xamante ni tey jii fi seen nañ ko amal fii suñu ginnaaw bu ñu nee siyaara ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokk yi incha allah. akay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin di santaat suñu borom bu baax ci ndimbalam ak yërmandeem ak dimbale gi ñu dimbale ñu fekke woon ko daaw te fekkewaat ko ren. ñu di ko ñaanaat moom suñu borom moom mu kàttanal ñu dimbale ñu fekkewaat ko déwén. jërëjëf jëriñ bu ñu bëggoon a ñëw rek nga ñëwoon ñu ci liggéey bi nga xamante ni sagaat da ngeen koy amal ren naka la waajtaay bi demee woon ba tey ngeen agsi ci bis bi nii dëgg-dëgg bis bi. waaw kay jërëjëf mbokk mi kon ñu wax rek ci turu suñu jëwriñ sëñ Mor Talla Dieng mi ñu taxawal nga xam ne moom ñoo bokk li ñu tuddee organisation bi. nga xam ne te it moom moo ci suñu jëwriñ. kon ci kàddoom la ñuy waxee ak kàddu képp koo xam ne dafa bokk ci ñuy organiser mu mel ni bés bi ni ñu ko waajee mooy ni ñu ko waaje woon daaw mën nañoo wax ne ren ni ko raw lañ ko waajee ndax dafa doon bés boo xam ne lépp luñ ci defoon daaw rek ren def nañ lu ko ëpp yaakaar naa ne ku ñëw fii ñu taxaw nii sax exemple la ci mooy base bii ñu taxaw yaakaar naa ku fi ñëwoon daaw ñëwaat ci base bii rek ren yaakaar naa xam nga ne ba nga accès rek da daa tàmbalee gis ak wuute loolu nag tax na ba suñ jëwriñ suñ Mor Talla Dieng ba bis bi desee ñetti weer la tàmbali soññi mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñuy organiser nga xam ne kenn amutoon temps kenn amutoon jot waaye benn jot lañ amoon benn temps lañ amoon mooy bisu siyaare bi agsi nañ ci nag lépp loo xam ne nii war nañ ko cee def lépp noppi na xanaa rek di séentu mbokk yi ak gan ñi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñu ñëw ñu àggale bis bi ci alhamdulilahi rabbil alamin naka ngeen noonu diggante mbokki taalibe yi ak di def ay ndaje ak di waxtaan du jëm ci bis bi ba tey bis bi mën nañ lépp jàppandi comme ni nga ko waxee ci sa kàddu ba mbokki taalibe yi ak gan ñi nga xam ne ñu ngi fas yéene ñëw ci siyaar bi bu ñëwee dañuy nekk ci une bonne condition loolu naka ngeen ko waajee woon at mi yëpp ci ngeen koy waaj wala da bu desee ay fan wala bu desee ay weer ngeen koy waaj naka ngeen doxale loolu nga xam ne mooy liggéey bi waaw ñun ñi de yàlla dogal na maanaam daaw bañ noppee rek maanaam daaw bi bis bi jeexee ñun ba ñu xëyee rek lañ tàmbaliwaat jëm siwaat ren waaye ci biir loolu it dañoo ubbi benn groupe boo xam ne mooy ñëpp képp koo xam dafa bokk ci ñuy organiser ci lay bokk waaye loolu yemuñ ci waaye dañuy yëkkati suñuy téléphone ñi nga xam ne ni xañ na comme léeg-léeg nit da nga dugg ci WhatsApp maanaam yónnee ko vocal sax xañ na benn téléphone am yàqu wala moom mu ñàkk am connexion wala yu bëri dal ko waaye loolu yemuñ ci waaye dañuy woote képp koo xam ne gis nañ ne yi ñu yónnee liiroo ko dama am suñu wootaay day jël responsabilité am woo la téléphone wax la ni mu bëgg ak ni mu bëgg ak fañu dajee loolu lañ ko toppee maanaam nga xam ne lépp luñ ci war a def lu ne waxtu wu ne saa bu jotee rek dañuy def yitte jooju fexe ba képp koo xam bokk nga ci te war koo yëg war cee dox ñu fexe ba nga yëg ko fexe ba nga dox ci loolu mooy ay indi liggéey bi fii mooy pas-pas ak yitte ju kawe rek moo ko fenn waaw ndax mën nañoo séentu ab sécurité boo xam dana fi am ndax gars yi waa organisation programme nañ sécurité ngir gan ñi fi ñëw bu ñëwee ñu mën leen a sécurité mën leen a taxawu ba bañ nekk ci une bonne condition sécurité ba keroog ñu fi jógee ko delluwaat seen kër waaw organisation waaj na ko ba organisation moom waaj na lépp waaj na koo xam waaj na sax kuy maye ndox waaw waaj na kuy maye ndox waaj na kuy joxe café waaj na ku ñu nekk ca waañee waaj na ko ñoo xam ne ñooy accueillir gan ñi waaj na ñoo xam ne it sécurité rek moo leen tax a jóg mooy sécuriser ba nga xam ne nii maanaam ñëpp képp ku ñëw di nga ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm ba te it kenn ñaanuñ ko suñu borom waaye am nañ yaakaar ne kenn du fi ñëw di ñibbi di gis lu leen naqari ci kàttanu yàlla ak ndimbalam sa kàddu yi mujj xam naa kàddu soññee la doon rek jëm ci mbokk taalibe bi waaw kàddu laaj bi sama mbokk mi laaj mooy ñaati at ngeen ko ren mooy ñaati édition yu ngeen taxaw suñu waxtaan xanaa loolu la nga jëw dimbale xam naa moom ñaati at la kon suñu kàddu yi mujj rek mooy soññ ñëpp rawatina ñoom ñu bokk ci organisation bi maanaam fu ci waay mën a nekk ñu ngi lay woo ndax yaakaar naa am na yaakaar sax ne képp ku ci bokk ñëw nañ waaye ñu gën leen a soññ ñu gën cee taxaw waaye su bis bi jàllee it nañ koy waajaat waxtu wu ne te it buñ jàpp rek bàyyi ba bis bi jege si ñu bëri di dooga ñëwaat suñ jógee fii rek bu bis bi jeexee ba si Amadou Fadal ñaanal ñu nañ gën a continuer waat fas yéene jëlaat ca kanam ñu fas yéene mottali liggéey bi di sant bu baax nag suñu jëwriñ
nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp di jëwriñ suñu mortaala di jëwriñu liggéey bi suñu Abdou Khadir Mbacke moom suñu Moustapha moom suñu Massamba moom ci taxawaayam bu rafet ak liggéeyam bu am solo ak détermination ak engagement am ba tax liggéey bi ak si ñoo koy nuyu di ko siyaare baax di nuyu mboolem ñoo xam ne ñoo seq liggéey bi ñaan ko suñu jógee Sëñ Abdou Khadir tudd Sëñ Abdou Lahad Sourang noonu lañ tudd nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërë ngeen jëf mbokk yi mu mel ni jëwriñ organisation lañ taxawaloon suñu mortala suñu Cheikh ne ko yoroon kàddam gi kon xam naa incha allah ñu ngi fii ci Touba Ndamatou lépp loo xam dana fi xew ci siyaar ba dañ leen ko wan incha allah jërë ngeen jëf ci kanam yeneen ay reportage incha allah alhamdulillahi wa sallama ala alladhi bi lana al-huda bana alhamdulillahi wa sallama ala alladhi bi lana al-huda bana sayyidina muhammadin wal alihi wa sahbihi zawin nawali al-wali hadha wa inna al-yawma tawassuli lahu bi asma'i dhawi at-tafadduli فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به ينادي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا أصحاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبطين هب لي في دنياي مع أخرايا النور والعلو والمزايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ضير وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي عبيدة تجل ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يفيد بحق عبد الله نجل عمي أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجل عمرا عني فدابا ما يدور ضررا yàlla nañ ko teew ay déwéni Cheikh Fall si moom mënuñu koo fay ñi nga xam ne ñooy waajuru xale ñun mënuñu koo fay def na ci ñoom loo xamante ne bii nday mënu koo def bàyyi mënu koo def ñu ngi koy ñaanal rek fan wu gudd ak wér yàlla may ko jabar gu barkeel te mu yër ci alxuraan daal dal na ko yàlla defar rek barke alxuraan daal yàlla na leen dab yéen am ngeen jom am ngeen kóllëre am ngeen ngor parce que bu nga amutoon ngor lii lépp du leen ci fekk waaye nag yàlla na leen barke alxuraan daal yéen ñëpp rek mucc gaa andi xéewal kubaarkàlla macha allah di leen sant yéen di leen gërëm di leen ñaanal di ñaanal nag sëñ Fallou si fu mu bëgg a yegg yal na ko fa sëñ Fallou yeggal ndax it nag kubaarkàlla macha allah yéen itam fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa sëñ Fallou yeggal ndax sëñ Fallou kat angaarub dax la noo ca duggee rek na nga cay nii ne te ku liggéeyal sëñ Fallou sëñ Fallou si nii yàlla dana la jaajëfal ndax it nag kubaarkàlla macha allah alxuraan rek la am xam te alxuraan rek a nekk ci boppam ak bëgg suñu gone yi di leen jàngal alxuraan am diine bëgg ñëpp sëñ Yàlla ji noo ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yegg yal na ko fa sëñ Fallou yeggal te yàlla nañ dund ak jàmm ba njabootam gi taawu ko di sant aawam bii nga xamante ni sa nag mooy say Sourang ak maam Jaara ak i rakam di leen sant ndax ñoom it jàmbaar lan lool baax nan am nañu yëg am nañu taalibe te taalibe rek na nga am solo waaye sëñ dañu gor su baax ku ko sonnal mu jox la matériel waaye sëñ Yàlla ji ku ko sonnal mu jox la matériel kon yàlla nañ dund ak jàmm ba kubaarkàlla macha allah kenn ku nekk rek mooy ñëw da ngaa ànd ak sa goro ak say doom ci kattanu yàlla ak yonent bi yàlla na leen seeni doom taaw ci kattanu yàlla ak yonent bi. ñu siyaare bu baax a baax waa koñ bi ñoom ñoo baax rek bëgg sëñ Fallu bëgg dongo yi ndax ab dongo moom ak a jafee nekkal sax ndax ñaari xale rek boo ko yoree sa kër sax da ngay sonn waxuma laa nga yor mbooloo nag ñu jàpp dongo yi jàpp sëñ bi ñun ñi macha allah ñu jàpp ñu baax a baax lu nekk la ñuy defal xale yi dañuy fóot dañuy andi añ lépp la ñuy def mën a demaa mënut wax ndax li ñu def yëpp mooy loolu maa ngi sant bu baax a baax rek di sant waa koñ bu baax a baax rek waaw. fi teewee nii dañu ñaanal Seydou mu yàlla yàggal ko fi tawéet lool man nag jàmm di ñaanal ñoom ñu yàgg fi te ñu def li gën a raw yi ëllëg ñu yàgg ñu fekkee déwén ak toog ci fekk xalaan ko si fekk suñu fa mbaag 127 ren ñaata ñoo fi tari ren
ren du toll ay 6 heures tar nañ fi de tali nañ waaw alhamdulilah programme njàng mi nu mu demee daga jàng bu wér na lool te gaa yi njàng tari ñëpp am nañ fulla seen bopp te am nañ jom te maa ngi ñaanal ñi gën am jom si barke Alxuraan karim وبابن مسعود وجاه بن سلام إن البلاء وذر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين topp ay xéewal mu wér ak wér la am xam ba moom wax dëgg moom koy ñaanal yàlla na xippee ji àjjana ndax man dafa doonoon sama xarit lool barke Sëñ Fall ngeen fekk lépp yàlla la doon di xéewal yëpp man ngi wér gi macha allah at mu ne yàlla ngeen mën ko ëpp rek jaajëf waay waaw kafe gi tur bi sëñ Mor Diop Mor Diop waaw yéen a nekk ci wàllu kafe gi waaw ñoo nekk si wàllu kafe gi waaw ay bisimilah noo gisee bis bi ak taxawaay donga yi waaw bi bàyyi nii rek taxaw fa na lool kontaan am seen mbégte bi bàyyi nii rek comme ñu waajal bis bi gan yooyu kon ñu taral leen xajal leen waajal ko loolu daal tey gaa yi daal kafe ñu waajal bis bi seetle kafe gi kim kaaw gan yi soxla nañ ko lool waaw loolu la xamante ne